Cheikh Bara Ndiaye nee na lu Diomaye def xam na ko. lu mu def xam naa ko. lu mu def xam nga ko. waaw bisimilah dikkal ñu ci li nga xam. rakkam daa am benn tiktokeur bu mag bu nekk fii boo xam ne da koy jox alal ju bari ba Diomaye xaw cee dal ci kawam. waaw. Cheikh Bara de lii ma la wax yépp maanaam maa ko wax. yaa ko wax say waxaat. te duñ ko weddi de duñ ko weddi de lii ma wax yépp ñoom ñoo ko def. lu def ma wax ko fii. waaw bu arrangé Sonko rek ma wax ko de. ndax buñ ko kompaloo rek bu ma ko yëgee rek wax ko moom man kay sama leneen nag sama yoon nekku ci. waaw waaw. lu jëm ci Sonko. yoolee rek. Cheikh Bara temps bi jeex na tàkk nag temps bi jeex na waaye réew mi xam nga réew mi jaxasoo na nag. waaw FDR am na ñu fa nekk yaakaar na ay opposant lañ. waaw ndeke ñu ngi ci parti pouvoir waaye yëgul Mimi Touré day ñëw fekk la nga toog mu ne la kaay ànd ak coalition Diomaye ñoo nekk ci pouvoir bi nga dugg di xaar poste ñu ne la tijjil ay TikTok di saaga. yow ci parti opposant nga nekk te yëgoo ko. Diomaye toog ci palais bi yaakaar na mi ngi ci moo nekk chef d'état ndeke mooy chef de l'opposition te yëgoo maanaam xam nga la Waly Diouf ne woon Diomaye mooy chef de l'opposition barke sëñ Touba Diomaye day opposé wu Sonko comme chef de l'opposition di complot di teg affaire bi dóor Diomaye opposant rek lay ànd opposant dong la sax réew mi la Waly Diouf ne woon ku nelaw yeewoo àllaaxira waaye fi ne tataay yi nekk ci réew bi bis yi maanaam liñ ñee jaxasoo bi jëmoon bari daa jëm Wakaam bi jëmoon Wakaam jëm Tëngéej bi jëmoon Tëngéej jëm Dakar ku nelaw doo yeewoo sa are réew mi benn tata moo fi yëpp jëm fu leer ñëpp xam ne fi mu jëm leer na mooy tata bu Sonko waaw mooy bi Sonko yor moom boo yéegee man ngaa nelaw fi mu jëm la jëm te bu soobee yàlla dana fa yegg yeneen tata yi nag dañ laa la fii la jëm boo yeewoo ma baa ma yeggee yeewoo waaye yéen pour yéen Cheikh Bara yu muy xam nii moom nan lay def ba xam ko man moom gëm naa ko li tax ma gëm ko fi ma ko teg mooy damaa yaakaar ne xanaa amul ku ñeme ku tool ni wax ne xam naa dara toog ci télé wax ne lii xam naa ko te nii la demee wax ko ci télé te loolu amul parce que su fekkee loolu am na ñooñu dañuy génn weddi lii tax ba du ma ko gëm mooy ñooñu génn weddil Cheikh Bara wax léegi nag sa xalaat Cheikh Bara naka lay def bay xam affaire yi li gars yi di waxtaanee naka lay def ba koy xam. man dara duma ump ma man lii du tey de Macky Sall daan naa xam ne xibaaram de. waaw. waaw. ñiy wax li kii affaire ay góor jigéen ñi. waaw sanction yii la moo tiital Diomaye mu yaakaar ne Amadou Ba mën na ko ci lijjanti daal. ok xam nga mooy sanction yi ñuy wax naan lii. waaw mu bëgg a wane ne Diomaye du problème Sonko mooy problème bi. loolu la ko Amadou Ba loolu la gëm ne Amadou Ba mën na koo doxal extérieur. waaw loolu la ak andil ko opposition bi. sant ko ne ko demal FDR dugg fa. gën a boolewaat opposition bi ñëpp foofu après nga andil ma leen. ak sunu loi bi am na ci lu ñuy wax loo xam ne du ma ko mën a wax. mais lii ma la wax nii mooy li am Amadou Ba nag man li ma jàpp mooy day nax Diomaye. da koy nax waaw xam nga Diomaye ñëpp gone lañ ko jàppee di ko nax. Mimi Touré ak ñëpp